Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. wa ghafira lii wa lakum wa li saa'iril muslimiina amin. bakki julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu gën a tënku gën a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci di jëf digleem yi tey moytu tereem yi. fàttali la boo xam ne duñ jóg ci di ko fàttali ndax mooy li yàlla dénk ñi ñu jiitu woon moom la ñu dénk ñun ñii ñay ñëw ëllëg it loolu rek la leen dénk te mooy ñuy jëfe ndigalam tey moytu ay tereem. te jëfe ndigalam ak moytu tereem ci la texeeg adduna ak muccuk àllaaxira nekk. kon ku bëgg jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira noo mën a def li la yàlla digal da nga ko xam te da nga koy jëf te lim lay tere da nga koy xam te da nga koy sori. kon nañ ci gën a bàyyi xel te gën cee yokku yitte te gën cee góorgóorlu fexe ba lépp lu ñuy def na dëppook ndigalul sunu borom subhanahu wa taala ndax amut lu nit kiy def ci kaw suuf te lislaam sant ko nu mu ko war a defee te noonee ko lislaam sant mooy li dëppook ndigalul sunu borom subhanahu wa taala. kon jaadu na ci ñun ñëpp ñu xam bu baax saa bu ñuy def dara rek ñu fexe xam na ko yàlla santaane ñu defe ko noonu te xam ne ca la sunu njariñ loolu adduna nekk ak loolu àllaaxira. mbokk yi waxtaanu tey dañ koy tënk ci woote suñu borom boo xam ne woo na ko jullit ñi. ni ñu ko xamee alquranul karim mooy téere bi nga xam ne moom la suñu borom terale xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muy téere boo xam ne ci la muccale mboolem kuy mucc ci la saafara mboolem jàngoroy xol yépp mooy téere boo xam ne mooy tegtal bi nga xam ne kuy topp ay tegtalam doo sànku mukk te doo réer te doo texee di fii ci àdduna ak ci àllaaxira. mooy téere boo xam ne du jàdd mukk yoon wi li feeg yaa ngi tënku ci ay digleem ak yi joxañam saa bu nekk na nga xam ne yaa ngi ci kaw yoon wi yaa ngay dox bu jub kocc. téere boobu bokk yi bu ñu ko settantalee danañ ci fekk ay woote yu bari suñ borom di woo jaamam ñi di wax ak ñoom léeg-léeg mu woo nit ñépp lu mel ne yaa ayyuhan naasu wala yaa bani aadama léeg-léeg mu woo genn giir lu mel ne yaa bani israil léeg-léeg mu woo kenn nit ku mel ne yonente yi yaa isa yaa muusa yaa ibrahim wala muy yonente bi muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom seetlu nañ ne bu koy woo du jaar ci aw turam waaye yaa ayyuha rasulu la koy wax wala yaa ayyuha nabi loolu cër la bu mu sédd sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye léeg-léeg ñu gis yaa ayyuha alladina kafaru am na ci benn yoon muy woo yéefar yi waaye am na lu baree bari nag fu muy woo yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla te gëm alquran te gëm sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muy woote boo xam ne moo ci ëpp lu mu ñëw ci alquran ñëw na ca juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñett yoo xam ne yépp yaa ayyuha alladina amanu lay wax. juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñett séddale ko ci ñaar fukki saar ci biir alquranul karim. menn mag ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu koy woowee Abdullah ibn Mas'ud waxoon ne saa boo déggee alquran wala suñ borom ne yaa ayyuha alladina amanu nee na nga ko xerawlu na nga ko may nopp bu baax te déglu la muy wax te xam ne aw yiw wu ma lay digal rek la wala ab safaan bu mu lay tere. tey jii nag mu am boo xam ne moom lañ bëgg a jël ngir tënk ci lu gàtt rek muy woote bi nga xam ne suñ borom woo na ko jullit ñépp ci suuratu saf muy aaya bii di wax ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. muy woote bu sunu borom woo jullit ñi di leen ci tegtal am yaxantu am commerce moo xam ne ay bénéfice am ay tonoom mooy mucc ci mbugal mu metti ca àllaaxira mooy mucc ci mbugal
ci fii ci àdduna ak ci àlaxira bokk yi ku ci xamoon ci ñun ñii ne am na fii menn yaxantu menn commerce moo xam ne boo ca duggee da nga ci jële tono yu bare bari te doo perte luy doon sa xalaat xanaa daal di cay dem daal di cay dugg am yaxantoo ngi nii moo xam ne kii nu ko tegtal mooy kii nu bind te xam li ñuy jariñ tey xam li ñuy jariñ ëllëg te moo di sunu borom subhanahu wa taala mu tegtal ñu ne ndax duma leen tegtal yéen jullit ñi ci yaxantu moo xam ne dana leen musal ci mbugal mu méttee métte ñu ne ko ah kay bëgg nañ ko ñu tegtal ci yaxantu moo xam ne kay bu ñu ko yaxantoo danañ mucc ci mbugal mu metti ci fii ci àdduna ak ci àlaxira mu ne yaxantu moo de mooy mii tuuminuuna billahi wa rasuli da ngeen di gëm yàlla te gëm ab yonenteem wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum te ngeen di jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak seen bakkan ñaar yooyu de mooy yaxantu yi nga xam ne ku fexe ba góorgóorlu ci da nga ci amee tono moo xam ne dana la musal ci mbugalum adduna ak ci mbugalum alaxira ñaar rek la muy al imaanu billahi tuuminuuna billahi wa rasuli gëm yàlla ni ñu ko xamee ñun ñëpp mooy da ngay gëm yàlla gëm yonente bi gëm yonente yi kon gëm téere yi wàcc ci ñoom gëm dogalub suñ borom gëm alaxira gëm malaayika yi gëm yàlla gëm yonente yi gëm téere yi gëm malaayika yi gëm yowmal qiyaamati gëm dogalub suñ borom moo xam bu neex la wala bu naqari la juróom benn yi daal ku fexe ba gëm leen na nga xam ne yow am nga ngëm la ca des mooy sa ngëm googu nag nga firndeel ko ci say jëf ndax nag ak ngëm ci ab xol lay ne waaye jëf yi cër yi jëf nag mooy wane ngëm gi nga xam ne moo nekk ci sa biir xol gëm yàlla mbokk yi ni ñu ko xamee mooy yoon wi gën a gaaw te gën a wóor te gën a leer ci nit ki mën cee jaar ba àgg ci ngërëmul boromam li nga xam ne mooy tax mu mën a nekk àjjana ngërëmul boromam li nga xam ne mooy tax mu mën a nekk àjjana mu mën a tàbbi àjjana gëm yàlla mooy buum gu dëgër gi nga xam ne moom la suñ borom wax ni ku ci jàpp de nga xam ne na nga yëg ne jàpp nga fu dëgër foo xam ne du dagg mukk te du daanu mukk itam fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati l wuthqa ku gëm yàlla day na xam ne jàpp na ci buum gu dëgër boo xam ne lam fi saama laha du dagg mukk kon ku ci jàpp téye bu dëgër doo daanu mukk doo daanu fii ci àdduna doo daanu fële ci àlaxira gëm yàlla googu mooy tax nga mën a bokk ci ñi gën ci nit ñi suñ borom moo ne inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul baria ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla tey jëf lu baax ñooy ñi gën ci nit ñi lam leen di faye mooy jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha abada ajjana joo xam ne la fa nekk ci xéewal ak ci lu bakkane kenn mënu ko misaal te ku fa xas dugg da nga fay sax ba faw duutoo génn doo màggat doo wéradi doo am lu la naqari benn yoon ajjana la joo xam ne lu waay def ba dugg fa jar na ko te lépp luy tax nit ki ñàkk fa dugg dara jëru ko ci àdduna dara jëru ko ci àlaxira kon mooy benn bi gëm yàlla bi ko ñaareel mooy jihaad ci yoonu yàlla nit ki buy jihaad day am fu mu tàmmulee day njëkk a jihaad ak jëmmi boppam maanaam bakkanu boppam fexe ba not bakkanam ci lépp loo xam ne bànneex la te du bànneex bu dagan mu fexe ba dox digganteem ak bakkanam fexe ba digganteem ak ay moroomam mu not bakkanam ci di jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ni ko alquran diglee idfa billati hiya ahsan saa bu nekk rek nu nit mën a mel ak nu nit mën a jëflante ak moom nay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet fexe ba jëmmi àdduna mii nga jihaat ak moom ba jàppe ko muy ab yóbbal maanaam lu foo xam ne da nga fay war a jëlee ab yóbbal bu lay yóbbu alaxira nooy fexe ba mu doon ab yóbbal mooy nga fexe ba lépp loo fi def bu mu génn tënkub sharia fexeel ba lépp looy def ci àdduna daal bu mu doon lu yàlla tere rek bu boobaa àdduna loo fi mën a am ak loo fi mën a def ab yóbbal lay doon ñeel la bu ëllëgee ci alaxira kon nit ki buy jihaad foofu lay tàmbulee
bu tàmbulee foofu ba noppi nag doora ñëw nag ci li muy defee jihaad ji muy ci alalam wala ci bakkanam moom wax naa ko léegi. waaye jihaad ci boppam dafay bokk ci yi nga xam ne rek man bi ma ko waxee léegi ci yi tax nga bokk ci ñi gën ci nit ñi ci la bokk. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ku ñëw laaj ko ne ko waa jëf yi yépp bu ci gën mu ne ko xanaa nga gëm yàlla mu ne ko bu ci topp mu ne ko xanaa nga jihaad ci yoonu yàlla mu ne ko bu ci toppaat xanaa nga fexe mu ne ko xanaa nga fexe ba aj màkk goo xam ne gu ñu nangu la. jihaad ci sa alal nag day lu am solo loo xam ne suñ borom tudd na ko fu bare bari ci alquran fu bare bari day lëkkale jihaad ci alal ak ci bakkan waaye seetlu nañ ni yoon yi ñëw ci alquran yépp saa bu nekk jihaad ci alal lay jiital ngir moo gën a yaatu moo gën a am njariñ moo gën a mën a jariñ jullit ñi itam. bu ko defee kon jihaad ci alal nag mooy rek nga jël sa alal def ko ci yoonu yàlla ngir jëmi yàlla loolu nag ay anam yu bari la am na ci yoo xam ne sax dafa war am na ci yoo xam ne dañu koo sopp li war mooy lu mel ne azaka nga xam ne joxe sa alal la ci yoonu yàlla waaye farata la ci képp koo xam ne am nga loo mën a génnee azaka yi ci des nag lu mel ne saraxe boo coobarewu nga xam ne dangaa jekki-jekki rek wut dara di ko saraxe wala nga jël dara di ko maye te yàlla tax wala nga joxe ko addiya te yàlla tax yooyu yëpp ay xeetu joxe sa alal la ci yoonu yàlla diggante maye ak addiya li leen wuutale rek mooy ki ngay may mën naa am séentuwoo ci moom barke wala ñaan wala yu mel noonu bu dee addiya nag ka nga ko jox day doon koo yaakaar ci moom ak ñaan di séentu barke bu bàyyi koo ci moom bu dee sarax nag moom ki nga koy jox da ngay yëg ci moom ak néew doole nga bëgg koo dimbale te yàlla tax jox ko sarax bi waaye bu dee azaka nag moom dafa war ci képp koo xam ne am nga loo xam ne azaka mën na caa génn nga génne ko ca am ñoo xam ne ñoom la suñ borom santaane ne nañ leen ko jox bu ñu ko génnee ñun nag ñoo ngi ci waxtoom ñun baykat yi Sénégal ñun ñi ngi ci waxtu génne azakay mbay kon foofu danañ fi fàttali rek ne képp koo xam ne daal am nga loo xam ne azaka war na ca nga fàttaliku farata jooju nga xam ne ni julli doone farata woor doone ko farata dem Makka doone ko farata tudd baatub seere yi doone ko farata moom it noonu la doone farata ku ko mën ta defu ko dana ci am daani boroomam subhanahu wa taala bu dee ñun baykat yi nag mën nañoo tënk rek ne ku bay loo xam ne amee nga ca lu mat juróom benn barigo na nga xam ne azaka war na ca ku bay dara te am ca lu mat juróom benn barigo bu dee gerte bu dee pepp ak bu dee leneen na nga yëg ne azaka war na ca war nga koo génne la ca des ci ay détails mën ngaa xool ku la gën a jege ci borom xam-xam yi ci dëkk bi nga dem fa ñu leeralal la ko waaye ñàkk ko génne mën naa indi ak yàlla dindi barke ci lim la jox te alal ju barkeelut mooy loo xam ne jariñoo ga du neex maanaam yàlla daf laa sant ne la génneel ci lii ma la jox tuuti jox ko kii ci sa wet yàlla mooy séddale mooy seet ku ko neex mu sédd ko lu ko neex yaa ngi nii dend ak waa joo xam ne yéen ñaar yéen a yem képp fa suñu borom subhanahu wa taala bu ko neexoon mu safaani mbir mi jox ko moom muy séddale yow ñu war laa sédd mu ne la lii ma la sédd jël ci tuuti joxal ma ko kii ci sa wet te nga xam ne man maay séddale te séddu ma ko bu boobaa nag boo ko defee def nga santaane sa borom waaye boo ko bàyyee itam nag day mel ne ak ñàkk ngor day daal di bëgg a dugg si te bàyyi gi ñàkk gee def mën naa jur li nga am bañ a barkeel maanaam nga mënoon koo jariñoo bu teey yow ak sa njaboot waaye suñ borom xëy teg la loo xam ne sa alal jëpp da cay dem te du doon lu sedd ci yow te loolu ñàkk a def ak yàlla ci alal mën na jur yu mel noonu nit ki mën naa bañ a génne alal ngir nay suñ borom teg ko ci boppam wala ci njabootam koo xam ne day masalan wérit yoo xam ne dana ca def lam am lépp te du tax mu saafaraw boole ko metti ba itam kon ñàkk génne asaka moom mën naa xañ nit ki barke te alal ju barkeelut nag jariñoo nga duutu am solo te génne asaka ji itam nag mooy nga sant ci sa borom ci lim la defal te xéewal gu nekk nag sëriñ bu mag bi daa wax ne ak xéewal saa boo ko santee mu des fa waaye saa boo ca ñàkkee sant mu dem kon génne asaka ji li nga xam ne moom la ci yàlla santaane mën naa tax bu ëllëgee bu suñ borom di defaat nag mu defal ñu ëpp lim ñu defal ren
kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te képp koo xam ne am nga loo xam ne daal jàpp nga ne maanaam mat na juróom-benn bërigo nga xam ne asaka war na ca la ca des ci ay détails ci nuñ koy génne yu mel noonu mën ngaa dem seet ku la gën a jege ci borom xam-xam yi mu leeralal la ko. bu ko defee nag moom dana am luñ ci bëgg nag ci du sax asaka dong waaye yow miy joxe sa alal ngir jëmmi yàlla nga sàmmoonteeg teggin yi te ba ci njëkk mooy nga def ko ngir jëmmi yàlla rek bañ koo def ngir ngistal wala nit ñi dégg la wala nit ñi gis la ak yu mel noonu. ñaareel bay ci des nga moytu ca maanaam jox nit ki ba noppi toppaat ca di wax yaa yi suñ borom daa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm alquran te gëm sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu leen yàq seen sarax ci li ñuy wax almann wal ada yaa ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada jox nit ki defal ko lu baax jox ko may ko mbaa nga jox ko addiya mbaa nga sarax ko defal nga ko daal lu baax ci sa alal ba noppi wëlbati ko nag topp ci moom naan ko yow maa la defal nangam ak maa la defal nangam wala nga wëlbati ko dem ci ñeneen di leen ko wax diw de maa ko defal nangam maa ko defal nangam loolu day yàq jëf suñu borom moo ko wax la tubtilu sadaqatikum bil mann mooy ki nga defal li nga ko defal ba noppi topp ci moom di ko wax naa ko maa la defal nangam ak nangam ak nangam wal ada mooy nga wax ko keneen dem ci diw naa ko diw de Fallu Mbàkke de maa ko defaral nangam maa ko defal nangam maa ko defal nangam loolu moom day yàq ay jëf kon nañ kuy def lu baax itam na nga ci moytu yooyu ba ca desin mooy nga def ko ca nag la gën a baax ci alal ji ndax yàlla da nee na lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun maanaam ngir nga am lu baax moom da ngay seet la nga gën a bëgg la nga gën a bëgg gën ko soxla nga joxe ko te jëm yàlla tax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun am na feneen fu mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard min tayyibati ma kasabtum li ngeen am la ci gën a teey bu ngeen dee def te yàlla tax na ngeen def loola waaye bu leen fekk loo xam ne soxlaatu leen ko ngeen jël ko di ko joxe wala tayammamu alxabitha minhu tunfiquun wa lastum bi axidihi illa an tughmidu fii loo xam ne soxlaatoo ko nga bëgg koo jël ne dama koy joxe te yàlla tax loolu gënalut yàlla la ko gënal mooy nga jël la ca gën nga xam ne moom nga gën a soxla waaw kay daal di koy joxe bu boobaa yàlla dana la ci fay loo xam ne dana kaw sa njort yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew yi jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngutu yi yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.